barkeb Serigne Béthio jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Béthio soxna Aida Saliou Thioune jëmmi Serigne Béthio taalibeem bi yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ci barkeb Serigne Béthio yàlla na ko ànd ak ñaari bunte bi mbokk taalibe yi mbokki cantaakoon yi yéen waa yeesal gi ci ndigalul soxna Aida Saliou Thioune sunu sang bi nee na moo ngi yëgal bépp cantaakoon bu bokk ci yeesal gi bokk ci waa këram ni jullik iid gii di korite gi moo ngi yeesalaat ndigal li ci fas ko yéenee amal fii ci Madinatu Salaam bëgg képp koo xam ne bokk nga ci ak njabootam bokk ci waa këram mi ngi lay digal nga dikk fii ci Madinatu Salaam ci bisub korite gi nu àndandoo amal julli gi nan ko baaxoo di amale muy ndigalul Serigne Saliou ju wàcc ci jëmmi Serigne Béthio mu fas yéene nag nu jëfewaat ndigal loolu yi fii ci Madinatu Salaam ci bisub korite gi mu bëgg nag képp koo xam ni yaa ngi ñëw na nga fanoo yees peq ci sa jëmm waaye it na nga fanoo respecté mesures barrières yi nga xam ni docteur yi tëral nañ ko ci mbiri tawat ji lu jëm ci mbirum masque yi bu ko kenn fàtte lu jëm ci mbirum laal gel yi bu ko kenn fàtte waaye lu jëm ci it mbirum distance yi muy sorante gi bu ko kenn fàtte lépp loo xam ne daal docteur yi tëral nañ ko loolee nañ ko fonk nañ ko respecté waaye mbooloo mépp nag la bëgg nu teewandoo en masse àndandoo ak moom amal ndigalul Serigne Saliou lii nañ ko daan amale te bu ko kenn manki kon ndigal laa ngoog na ko ñëpp bàyyi xel korite gi yeesalaat na ndigal li woote na ko fii ci Madinatu Salaam ngir nu ñëw àndandoo ak moom jëfe ndigalu Serigne Saliou lii mu jox Serigne Béthio yàlla nañ ko fekkee jàmm ànd ko ak moom defe ko ni mu ko bëggee te daje ceeg ngërëmam